waa Sénégal xawma ko warul sant yàlla waaye ñun saa yu ñu yewoo war nañoo sant yàlla bu baax a baax dolli ci liñ ko santoon waaye sant Seydina Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye gars yi dama leen indil nouvelle bu neex a neex balaa may wax dara dama leen di bàyyi ngeen seetaan vidéo bi seetaan leen ko. tey ma wax la pare nañu étude bi ñuy def ci le plan de production daanaka de Senelec 2025-2040 pour xam ni at bu jot Senelec lii la war a tabax ci centrale lii la war a convertir ci centrale lii la war a def ci IPP lii la war a def ci EPCF pour que ñu mën a répondre ci besoin bi nga xam ne mooy tax ñu jógee 117 francs dem ci 60 francs le kilowattheure. facture courant yi mën a wàññeeku. xaaruñu loolu sax de fi may wax ak yow nii am na liggéey boo xam te ni bii ça fait presque 4 mois bërki démb moo nekkoon la 17e réunion technique que nous tenions pour les conclusions sur les révisions pour les populations, les ménages à faible revenu, la révision des coûts d'accès à l'énergie. Donc xaarul sax transformation c'est une solution conjoncturelle en attendant les solutions structurelles bi nga xam ne accès monsieur le mi ngi ministre génn ak tam coût. li ma wax c'est très clair. li ma wax c'est très clair. J'ai parlé d'abord de la production de Senelec. Instruction bi c'est accès universel maanaam bépp sénégalais tey aujourd'hui dans ci dëkk yi taax yi ñi ngi presque à 98% d'accès à l'électricité mais ci monde rural bi ñi ngi à 61% te 61% boobu boo demee dans la région est wala nga dem dans la région sud on est presque à des moyennes de 33%. Très bien monsieur le ministre xam naa projet yooyu yëpp duñ ko fi mën a tënk parce que tam politique bi mu ngi ñuy xaar nekkoon nga député en bref pour tëj ci chapitre bi fan la fuite de gaz bi nga xam ne amoon na ba indil njax. maanaam lii ku ne neexul da nga cee bokkul mbaa nga bëgg a bokk kenn boolewu la sa fii di xasan. xam nga man nag soof naa nag seetadit yéen ñii di ma seetaan maam yéen doo leen ma xool ba mu yàgg ngeen jaaxle si man wala affaire yooyu daal parce que xam nga gars yi dama kontaan parce que le président Bassirou Diomaye Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko ak gouvernement bi yëpp rawatina ki nga xam ne moom mooy Birame Souleye Diop mi nga xam ne moom moo yor wàllu pétrole beeg yi jëm ci yooyu ñu ngi def liggéey bu am solo ba nga xam te fi mu toll nii kilowatt bi nga xam ne mu ngi doon jar 117 francs léegi état bu Sénégal fas nañu yéene yóbbu kilowatt bi ci 60 francs waa gars yi tàccu leen li nag su ma waxee da ngeen di tàccu waaw yow tamit nag ak ngeen lii dafa neex yéen xool leen réew yi ñu wër yëpp ni mu mel nga dem foofu xool leen ñu naan la kilowatt lii lay jar ñu ñëw fii Sénégal ñu ne la yow Sénégal dañoo fas yéene jël kilowatt bi jëlee ko 117 francs indi ko ci 60 francs te gars yi def leen attention 60 francs yi nii maanaam da ngeen ciy jàppandi nii rek mais xam naa ci kanam tuuti kilowatt bi 25 francs la jëm mais gars yi lii tàccu leen lii. tàccu leen. ah mais non man wax dëgg yàlla kontaan naa wax dëgg yàlla man xeex bi ma doon xeexal réew mi ngir Sonko ak Diomaye mii mën a toog ci réew mi ngir waa Pastef mi mën a jot ci réew mi non vraiment aw ma gàcce quoi parce que nag gis nga ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci réseaux sociaux yi di porter combat bi maanaam koñ bi nga dëkk yow ambassadeur nga fii doon quoi parce que xam la moo tax tey bu ñu xëyoon ceeb bi yokk boo rombee waa koñ bi da naan ah sa waay sa gars yi yokk nañ ceeb bi de barki yàlla man maanaam du ma bëgg gis dara loo xam ne dañ koy critiquer état bi ndax après bu ma génnee si mbedd bi gars yi dañ may wax quoi man day mel ne man maa yokk ceeb bi wala man maa yokk suukar bi mais alhamdulilah loolu amul ci jamono Macky Sall saa yoo leen daan dégg yokk na ngeen léegi yokk nañ ceeb yokk nañ diwlin yokk nañ suukar yokk nañ meew demoon nañ ba di fi jaayee saako soble 50 000 francs jamonoy Macky Sall fàttewu leen ko. lii yëpp nag yàlla suturaal nañu ci ba nga xam ne maanaam président Bassirou Diomaye Faye dafa fekk mbir yi fii mu ngi wàcc rek di dem mu ngi wàcc rek di dem wax dëgg yàlla kontaan nañ
alhamdulilahi rabil alamin yéen ñi jëloon seen i carte nag dem rang wooteel Sonko ak Diomaye siggi leen léegi nag fi mu toll nii colonna yi nga xam ne ñoom ñoo fas yéene nekk ci réew mi bëgg a yàq lii état bu Sénégal di liggéey sénégalais yi dofuñu waay sénégalais yi yow tamit ñun Sonko ak Diomaye fi mu ñu fekk ak fi ñu yóbbu nii ak fi ñu jëm ak ñun nga xam ne eggaguñ fa mais ñun dof nañ ba di leen dégluwaat yéen ba jëlaat suñu réew mi di ko joxaat ay sàcc quoi xam ngeen Ousmane Sonko waxoon na fi ne gaa ñi li ñuy sàcc nii rek buñ ko économiser woon maanaam mën na régler problème Sénégal yu bari résultat bi moo nekk nii gis ngeen ne gaa yi carrément sàcc nañ alal réew mi yëpp mais comme instant bi maanaam poche yëpp tëju na sàcc gi jeex na ci réew mi maanaam économiser bi nga xam ne nguuru Sénégal mu ngi koy économiser rek maanaam ñu ngi ciy fàtt ay bunt yu baree bari instant bii nii kon nag askanu Sénégal am leen seen fulla am leen seen fayda ñi nga xam ne nag ñooy def seeni conférence de presse chaque instant di wër ci plateau yi di ratatati wax dëgg yàlla boo leen gisee nguur gi def lu baax doo leen am jom sax ngeen génn wax ko quoi comme yéen da ngeen xaar toujours mu def lu baaxul te ba mu fi toogee ba léegi defaguñ fi dara lu bon ku ci mel ne Karim Xooru Xar Karim dégg ngeen wax ci li gars yi di liggéey xanaa gars yi wàññi nañ ceeb bi dund gaa ngi wàññeeku courant baa ngi di fan yee dégg naa leen ñu naan courant bi wàññeekuwul sedd bee tax léegi nag ki yor mbir mi moom wax na nee na carrément incha allahu rabbi affaire bi day jógee 117 dëggal 27 francs waaw 27 ñëw ci 60 waaw non xaw ma waaw 127 francs 117 voilà 117 lay jóge ñëw ci 60 francs léegi nag yéen lii nii ku mu neexul da nga cee bokkul maa nga bëgg a bokk kenn boolewu la te am na foo xam ne buy xasan ci yow mënoo ko wokk gaañu rek moo si des moo tax fi mu toll nii fii ak 2029 gaw mu ne opposant dina am ci réew mi nar na fi gis élection bu amul opposant parce que opposant yi balaa ñoo egg 2029 damay ragal xol bu bon ray leen ñu gaañu ñoom ñëpp ba jeex parce que dañuy xëy di gis réew mi di avancer réew mi di neex dund gi di yomb prix yi di wàcc seen xol yi di dagg te lii boo ko mënta supporter doo gudd fan boo amul chance de baya boo ngeen jéem a xar seen xol yi def ci glace te jéem a xam ne lii yàllaa ko dogal ñun dañoo jóge ci safara ñëw àjjana fii makee fi nekkoon sonal nit ñi lakkal ñu wit di créer ay problème rek réew mi di xëy di tàkk nit ñi di xuloo ko xeex léegi nag xoolal réew maa ngi si jàmm kenn xulootul kenn xeexatul kenn taalatul kenn yàqatul nit ñaa ngi nekk ci seen bopp kenn ku nekk léegi yaa ngi toog di xalaat ay projet kon fi mu toll nii guddi yiñ toll nii maa ngi leen di lancer nag dama leen di lancer li may def nii lancement la dafa am ci ay projet yu ma nekk fan yi sax xam naa boo leen amee seetlu di ngeen xam ne xaw na maa occupé quoi mais doo leen si bàyyi xel peut-être parce que damay fexe def le tout pour satisfaire leen xam naa ne vidéo yi da ngeen koy xaar mais fan yi maa ngi ci ay projet te projet yi ma nekk nii voilà bu antoo dinaa leen ko indil ngeen xool ngeen xam ne fi mu toll nii am nañ jotu toog nag léegi réfléchir xalaat teg ay projet yi loolu parce que bu jamonoy Macky Sall amuñu woon temps boobu wax dëgg yàlla nuñ ko fi jëlee rek lañ xamoon léegi nag réew mi ngi ci jàmm ñëpp ngi ci jàmm yàlla na ñëpp am jàmm ñëpp am xaalis ñëpp am xéewal poos yi fees dell dund gi yomb bu ko defee réew mi naat mais am na lu ma dégg président Bassirou Diomaye Faye wax ko lu am solo dama leen bàyyi ngeen xool ko quoi après ñu ñëwaat. fii Cour des comptes saa yu fa defatee rapport comme ni ngeen ko gisee ñëpp ci teg seen bët OFNAC bu defee ñëpp dinañ ci teg seen bët beneen corps de contrôle bu defee tamit ñëpp dinañ ci teg seen bët léegi nag il appartiendra aux Sénégalais de mettre la pression qu'il faut sur la justice pour que mu def liggéeyam. Le temps de la justice n'est pas le temps politique mais ça doit être le temps du peuple au nom duquel cette justice-là elle est rendue parce que mënuñu identifier ay nit jàpp leen ci ay rapport épingle leen justice de daagu je comprends maintenant qu'il y a un déficit de ressources nañ ci liggéey pour renforcer leen moo tax on a augmenté les recrutements au niveau du centre de formation judiciaire duñu leen teg benn pression politique pour orienter seen décision c'est pas notre façon de gouverner mais sénégalais bu ne am na sañ-sañu bu ñu nee diw sangam mii que mu nekk ministre gouvernement Diomaye wala mu nekkoon ministre bi fi nekkoon avant moi wala directeur général bu ñu ko épinglé sénégalais ont le droit de réclamer que la justice fasse son travail bu boobaa man dama amul sax. lii ci justice la ko wax mooy loo xam ne ku ko wax fii ci sénégalais yi daanaka dañ lay wax ne waa temps justice bokkut ak temps xawma lan ak lan
président Bassirou Diomaye Faye mu ngi koy rappelé ci biir ay waxam mais terewul nee na nañ nangul askan bi ku gis loo xamante ne nii yow jàpp nga ne lii du doon noonu nga wax ko mooy lan ñun gis nañu ne justice bi ni muy doxee war na mën a gën a améliorer te pourtant président Bassirou Diomaye Faye wax na ko ci biir ay waxam nee na mënuñu génnee ay rapport OFNAC wala yeneen corps de contrôle yi génnee ay rapport ñu épingle ay nit mu leer naa ñi ba pare justice bi di daagu dégg ngeen ko noonu la ko waxee justice bi di daagu parce que nag dafa affaire dafa xaw a xoromu yéen xool leen Cour des comptes fan yee lu mu fi génnee ci ay rapport ak yeneen rapport yi fi génnoon avant lii ba léegi ñi tudd ci rapport yi ñu ngi doxi seen soxna benn Farba Ngom laa fi gis ñu jàpp ko ak benn kii waajooju fàtte na tuddati sax voilà après à part ça ñooñu ñi si des ñu ngi jéem a xool fu ñu jaar di génn di daw di dem rek justice bi moom jël temps am di daagu rek temps justice ci biir war na gaaw de temps justice dafa yéex trop temps justice yéex na temps justice nañ xool temps bi fexe mu tolloog temps normal nga xam ni gars yi fi mu toll nii dina mën a kii avancer tuuti mais gars yi ñu ngi daw de gars yaa ngi daw nice nag surtout instant bi nga xam ne loi d'amnistie bi gars yi réglé nañ ko képp ku ci laale woon dañ la war a woo am na ñoo xam ne duñ ko fi xaar balaa seen tur di feeñ dañuy génn réew bàyyi leen ci xel bu baax nag saa yi moom wàllum tukki moom saa yi moom jaaykatu billet d'avion yi moom ñu ngi jaay bu baax parce que gars yaa ngi dem gars yi dañuy rëcc de mais bu ngeen gaaw nag. bu fekkee ne am na ku ne ci dugal kookar la. wa sallallahu taala ala sayyidina secret Cheikh Sidil Mukhtar ñaan yàlla Cheikh Sidil Mukhtar ibnu Cheikh Mouhamadul Amin ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora Cheikh Abdoul Aziz ana fa suñu fas gi. waaw bisimilah sëñ buur fas kii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon suñu maam Cheikh Sidil Mukhtar dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu bu néew kattan fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi suñ baara yoo xam ne dafa jógoon ci siirul masoon waaye géej naa ci yàlla képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kattan moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaas sàkkat delluwaat waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi rek ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën waaye képp ko am jafe-jafe néew kattan waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu bu faw ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme ndax gàllaaju cat la ba mu ne la biirun baarun sa saqin mujj bu xaaf jana fa xeeti baat yooyu ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg fas gi nag ak moo xaatim bee ànd waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan ak at yoo mën a am rek waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kattan bu faw day fas goo xam ne sunu maam Cheikh Sidil Mukhtar moo ñu ko joxoon muy lu waay donnu daf lay ruus Cheikh Sidil Mukhtar juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim jàmbaar ja ñaankat yàlla bi kon yow mee seetaan wooteel ci numéro bii commandé ci fas gi ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kattan ci bi néegu sëy am Sidi Lamine Bara moo sañ a fag dàmpamu. waaw di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne macha allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee yàlla sa aajo dina faju numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf mais tamit day ñaan day listixaar kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.